Nous vous prions de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour être informé. kan moo mën a taxaw ne diw doomi Sëriñ Tuubaa defal na Sëriñ Tuubaa loo xam Sëriñ Tuubaa mënu ko woon a am kenn mënu koo wax waaye waxtaanee guñ Sëriñ Tuubaa waxtaanee guñ ko buñ ko doon waxtaanee lii léebu di wax naan gaynde gu da gu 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 gar gu mer ne dëngañ wutali dégg bi coowul mbott ya fa nekk wala picc ya du ko tee naan cey sëñ Touba cey sëñ Touba sëñ Touba lu mu la defal lim ñu defal moom du lu ñuy làmbatu luñ gis la du lu ñuy wër lu fi ne la ci Serigne Touba bokk na ci war ma ki nga xam ne dala defal lu ne gàññi ba ñëpp xam ko nga taxaw féeteer lu lànk ne doo ko wax ndax loolu bokk na ci war ma li la Serigne Touba defal te nga mën koo baax yi mbokk yi lan la damay bañ a jaxasoo. sëñ Touba lu ma def ay loolu koy bàyyi loolu du mbóot la bàyyi loolu. man bi ma yàlla bind Serigne Touba tax. kon sama dund yëpp man Serigne Touba la. lu réeréeréeré xanaa ruus rek loolu Serigne Touba defal daal ba ma ko waxee dëgg. ci nit ñi la amoon soxla fu nit ñi dem dañ ko fa war a yóbbaal di ko fa dund cey sëñ Touba cey sëñ Touba sëñ Touba lu mu la defal man kay la ñu war a laaj lan laa defal Serigne Touba. ndeysaan loolu day sëñ Mor man Serigne Touba lépp la ma defal. Sëriñ Tuubaa de moom may jàmm mooy li ma la wax léegi xam nga sëñ Tuubaa li ma koy gërëme mooy bi mu fexee ba sama waajur rek doonu murit nga xam ni man yàlla dogal na juddiwuma ci murit yi waaye fexe na ba bi ma juddoo ba am juróom-ñetti at wala juróom-ñeent sama baay jébbalu doon murit fu mu lamb daj ñuy gaañ saari alquran yëpp daw wut si gémmiñam njëkkante ko mu tari suratul baqarati ak suratu ali imrana xam nga ñaata yoon la ko tari moom la dundale guddi gi ba mu ci jógee ay salaatu ala nabi yu bari la ca teg foofu la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu di ko gën a dolli ñaax wan ko ne ko saxaaba yi ñi di say mbokk yoon wii la ñu jaaroon tiis yii la ñu amoon ba tudd sayiduna Hamza radiyallahu anhu naka noonu itam sunu maam soxna jaara sëriñ bi nga xamee ne dundal na guddi gi ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw xolam dal di féex néeg ba leer gisatul lenn luy lor mu am mbég moo xam ne gëj na koo am ngir digganteem ak boroomam. man sama borom maa ngi tuub wala yàlla sama borom te di ko jéggalu. ci lii rek lan mën a xam sëriñ ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek wala yàlla fi jéggalu ko te laaj ko te xewal nañu tàmburu jeexale te diglu ko ko laaj te jéemoo ko lu ko gën a laaj ko sant ko ak laaj ko mooy bisu gaaw ba tey samedi la dal di jubal ca gaal gi nga xam ne moo ko fi war a jëlee waaye ba mu demee yendu na fa fanaan mbooloo mu bari fekk na ko fa ca la defe xasida gi nga xam ne ci li bayit woowu mu naan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu dil madina ndax ayesa minnillahu inda jaawli daf koo way ci biir bu yàgg ay bayit dëkk bu nekk ba mu fa jaaree ak la mu fa nar a wax la ko fa suñu borom defal jaar yam fa jaar laaxiri fal yaxul xayran aw li yasmut mbirum Sëriñ Tuubaa nag dafa mel ne jant mu nekk ci digg njolloor képp koo xam ne lànk nga ne doo ko gis du wàññi dara ci leeraayu jant bi wa samsu raddaduha fi lufqi taaliatun an laa yara dawaha man lay shasha basri Sëriñ Tuubaa nag saxaar la koo xam ne taxawul day dem ku dugg mu yóbbaale la lu taxaw ci kanam mu jaar ci sa kaw jàll
bakkan ku julli dee sëñ Touba dafa julli ba lislaam di jar bakkan ku taxaw dee sëñ Touba dafa taxaw kenn mënta gàkkal sëñ Touba ba muy combat moom dong ba muy dem moom dong ba muy génn fii 10 août 1895 di fukki fan ak juróom ci safar ñëpp la fi ba takk naaru góor na moo wane ginnaaw na maa ngi dem liggéeyi Rasulullah bàyyi sama kër bàyyi sama njaboot fii ka si haabi fii ka iyaabi ahmadu rek koo xam ku del si ku dem ku dikkaat la ilaha ija rujuwaan ya ahmadu képp yasi rujuwaan ya ahmadu képp ajjana tey ngir Ramadan ñu daal di tëj bunti jannatun nayim tëj bunti jaanama keroog ba yëpp jiim mboolem ku faatu woon ci doomi aadamam kenn dootu leen mbugal ci xeeti jaanamam keroog bi subkum te la yàllay jëggal téeméeri junni góor la yàllay jëggal si ñaari fan mu def ko ñaari téeméer Mbàkke Bawol def ne na waa kër gi Bawol nay soq di rooti di wal boole liggéey di ko jox dañ koo bari moo daan soqal jigéen ñi waaw waaw moo daan bojjal jigéen ñi moo leen daan xambal seeni taal cey faal yendoo liggéey fanaane root waaw waaw mu ne yendoo liggéey fanaane root balaa ginaar ne kurkuréet moo ko xewal dawul dox yendoo liggéey fanaane root Sëriñ Tuubaa defaral rëy na lool waaw bàyyi may laaj rëy na de. fu ma ko wooyee mu wuyu sëñ Tuubaa dama ko rusa woo sax. sëñ Tuubaa defal na ma lépp Tuubaa li mu ne defal man mënuma koo misaal ci ay wax mënuma lu ñu di xëy di ko doxee di xëy di ko wéyee di nelaw ak moom di yeewoo ak moom. képp ku la weddi alku tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yuskara képp koo xam ne weddi nga ma boo demee ci Kaaba ga di ko wër yonent bi du la sant yàlla du la sant. weesu na loolu nee na ajru lazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara te tuubuloo ko sab yool moo di texee di guñu dund ca ndeyi téere te doo situ ko farat. sëñ Tuubaa dama ko rusa woo sax. cey sëñ Tuubaa li ma sëriñ Tuubaa defal moo ma fekk ci askan woo xam ni sama baay bi ma jur laa ciy jëfe sëriñ bi seppi ma ci seen biir defal ma xam-xam ma raw ku ma waru woon a raw dimbali ma ci sama biiru askan ma kennal sëriñ Tuubaa def ma waxtaan katam wan ma jëmmam ji ak sama jëmmu ci ñàkk solo ji sëriñ Tuubaa wan na ma jëmmam xamal ma ni ma da nga nekk sama waxtaan kat da nga ma waxal fu ne li ma sëriñ Tuubaa defal dimbali na ma génn ma ci réew mi yóbbu ma ci réew yu sori teg ma ci xong nopp ma wax ak ñoom ci seen làmmeñ ba mu gëm sëriñ jamil xayri min maliki fa huwa alwasilatu fi sirri wa fil adami sëñ Tuubaa nee na kenn du sama sëriñ ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rasulullahi laa jox sama lépp ba egg ci man sëriñ Tuubaa li gën a neex nit di ko mos moo ko mosee du saf sëñ Tuubaa nee na bëgguma naaru góor bëggumay soxna bëggumay doom bëgguma xaalis bëgguma wurus sama lépp jaay naa ko ndax rasulullahi bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayala dara safatuma aw ma benn bu muy yëg rasulullahi rek laa yëg sëñ Tuubaa xoolal sëñ Pape loolu da koo yóbbee bi mu nekkee ci géej dafa bëgg rasulullahi ba bu naanee café du yëg suukar ndax bëgg ndax cofeelam ci sëñ Tuubaa yonent bee taxoon xàmmeetul suukar ak kaay ndax bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam xaadimu rasul amul benn caf nga bu sëñ Tuubaa di yëg bu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu koy liggéeyal bëgg gi mu ko bëgg moo tax xanaa sëñ Pape kuy liggéey da nga am foo yem ba noppaloo waaye sëñ Tuubaa bi ma nee cas liggéey àjjana la jëm zéro limite ba àjjana du ma noppalu waaye bu ñu demee àjjana gaa yi de kenn ku ne day jéem a yittewoo sa appartement ngir noppalu sëñ Tuubaa nee na bu ñu demee ba àjjana ba yàlla séddale kër yi ba ku ne toog sa kër man Ahmadou Bamba bëgg Rasulullaah tax du ma nekk sama kër damay dem ci këram di ko liggéey limité ba àjjana rek këram laa jëm wajal nii bi jaahihi man yaqiluuna fil janna bu ñu demee ba ëllëg man xiyaamat akbar ba ku ne ne sa àjjana ba yëg la ngay dund sëñ Tuubaa nee na man maa nga fa Rasulullaah di ko liggéey mooy li ñëpp bëgg buñ ko amee man Rasulullaah lay jëm nga xam ne moom la bëgg ci lépp lu mën a